fi mu taxawee la ni mu taxawee moom damaa ons nee naa ko os nga jën boo xam ne lébu yi bëgguñu ko duñ ko lekk mukk nee naa ko os nga jën boo xam ne lébu yi bëgguñu ko de lébu yi am na jën yoo xam ne bu génnee da ngay dégg ñëw oh alama gaal gi man war na ma quoi jën boobu nag moo génn déggoo ma de lébu yi am na jën yoo xam ne bu génnee dañ ko dugalaat duñ ko sax laal bëgguñu ko bi maanaam man dama nekk ci biir lébu yi waaw ban jën la non doomu jumloo parce que bu ma juumee fii lébu yi xëy suba teel attaqué du ma ko def te man ci lébu yi laa bokk wallaahi ci lébu yi laa bokk mbaaw Baba Lamine maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yolu yu àjjana sama nit la woon sama kilifa la dama doon ñaanal ba bi may bëri ama neex yëpp mais sport la lim moom dama koy bàyyil du ma wax sax ci cadre lébu yi di jaxase wala man nangam moo ko moom mais man li ma moom xam naa ko ak fi ma bokk ak fi ma am xam naa may kan ku xamul may kan man xam naa may kan su jàllee nag ba jàll après dina comprendre mais Reug Reug est-ce que xeex bi ngay wax noonu du pour rek bëgg a tromper Gouy Gui indi ko ci wàllu xeex bëgg ko jàpp comme ngay jàppe gars yi ci seen Malick kii man dama koo xam te xam naa miinu la billaahi dama koo xam te miinu ma loo xam ci moom non loolu du ñuy wax fii ñamal lu ci tuuti rek non am na loo xam ne loolu dañ koy ngemb waale bu jàllee nag kii dama koo xam wallaahi dama koo xam te lu ma la wax ci virgule du ci deñ Reug Reug xeex bi benn bis maa ngi doon dégg benn nijaayam xaw ma nijaayam ñoo bokkoon vol ma leeral ko avant loolu maa ngi leeral benn TikTok bu ñuy dagg ci campagne yi waaw di ko tegal naan maa ni Sonko nangam man du ma wax ci politique loolu benn ku nekkoon chroniqueur mooy ci télé du ma tudd turam di tooñ chroniqueur mu génnoon tooñ ma wax ko 2STV boobu defe naa maa sax mi ngi non ma wax ko moom lañ dagg boole ko naan Sonko man du ma wax ci politique war a saa rek laa wax ci politique pour mu leer loolu am na ku ko defoon moom laa doon waxal te ba mu ko defee dama koo tontu pare ci te bu ko génnaa tontu waxaat ci man ma tontu ko parce que dafa wax ci làmb mais dama cee cité man ma génn tontu ko boobu laa ca pare pour nit ñi may seetaan xam ne TikTok boobu ñuy dagg naan Sonko ak nangam du man loolu yàgg na Gouy Gui ndax di nga xeex ak Reug Reug nee na li mu def ci loxo yi foog mu ñamal la ci ndax di nga ci nangu ñam wala doo ci nangu ñam mais loolu koy tontu naa damay tontu benn li mu la xanaa benn kii bu ma àndaloon benn nijaayam xaw ma papaam ci avion bi ma jóge États-Unis jël Air France am escale France di ñëw Sénégal waaw ñuy waxtaan man ak moom man su ma juumu sax jox na ma ko téléphone moom mu bëggoon a ñëw ci man ma ne ko champion fa nga nekk muy ren muy dee lii ma gis su takkul champion ngay doon man maa ko waxal loolu benn bis maa ngi dégg ni yaayam di wax ma ne ko muy ñun mbëriñ fii gis yëpp bis boo gëmee sa bopp fi ñu àgg diñ fa àgg paa bi wax ma ne ko kii talent bi mu yor sax ñun qualité yi bokkul kii ak boppam bi dafa xobe làmb nii laa ko waxee nijaayam barke alxuraan karim dafa xobe mais léegi après dégg naa ci ay yeneen wax nee nañ Gouy Gui moo ni Reug Reug mooma man naan non du noonu nijaayam boobu xamatuma ko mais wallaahi wal azim su ma la waree baat yàlla na ma dóor ma daanu nii laa ko waxee mais dafa baax bu ñu toogee ci plateau di leeral yenn faay yi man oma koñi kiñaan gis nga ku ma ni carrément yow lii la ku ma li jëtuwul li jëtiw ma la yaa ngi bëgg a mel ni métte nag mais Reug Reug lan la loolu patt nii mel ni ku muuma tey def signature lan la yaa ngi bàyyi sa waay muy wax rek mais nag Gouy Gui la dañ koy comprendre voilà ñëwaat na xam nga man loolu moo tax ma bëgg tey ma bañ a wax keroog wax na ko nee na sooy wax sax mu ne xam ngeen ne Gouy Gui wax kon dèjà man samay wax tekkiwul dara samay wax amul solo loolu moo taxoon ma tey noonu moo wax de parce que dafa neex nit ki Malick ngay wax moom ngeen waxtaan man ak moom dañoo wax naa ko RFM dama bëgg ñu nekk meilleur combat de fair play loolu moom loolu biti la parce que man ak moom dama bëgg fans club bi ñu liggéey ci loo xam ni boo ëllëgee ñu xool ci man ak Reug Reug wallaahi wal azim billaahi wallaahi taala dañuy rayante mais rayante gi ci ñun ñaar la 40 minutes la